الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أيها الإخوة الكرام إن من أعظم نعم الله التي أنعم الله بها علينا هي نعمة الإسلام ونعمة العقل ونعمة الصحة وغيرها الكثير من النعم التي قد نغفل عنها. يقول الله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وهذا يدل على أن كثيرا من الناس لا يشكرون الله حق الشكر، بل إنهم قد ينسون فضل الله عليهم. ولكن تذكروا قول الله تعالى: ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. فالشكر هو مفتاح زيادة النعم وحفظها. قال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فالشكر عبادة عظيمة وهو دليل على إيمان العبد وحبه لله. mbokki jullit yi, gannaaw ba nu sant yàlla sunu borom tabaaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru safar, di weeru mbégte, di weeru xéewal. tomb bi ñu tànn tey nag ngir waxtaane ko ak yéen mooy ak cant. lan moo tax Sëriñ Tuubaa tànn ak cant? bari na ay xeeti jàmm yàlla yu fi nekk lool. jullee ngi fi, woor a ngi fi, joxe sa alal a ngi fi, ak màkkaa ngi fi, ak yeneen ak yeneen. waaye lan moo tax sëriñ bi tànn ak cant? gannaaw boo xamee ne suñ borom teg na ko ay natt ba na ko léegi dama lay fay, moom mu bàyyi fi xeeti jàmm yàlla yépp daal di tànn ak cant. lan moo ko waral? buñ ko defee ay tomb, bokk na ca mooy cant dafa doon loo xam ne li ëpp ci nit ñi dañ koo sàggane, duñ ko def. li ëpp ci nit ñi duñ sant yàlla suñu borom, te loolu iblis moo ko giñoon ci kanamu sunu borom. moo wax ne: fa bimaa aghwaytanii la aqudanna lahum siraataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim wala tajida aktharahum shakirin. su iblis bi nga xamee ne suñu borom tabaaraka wa taala dàq na ko ci kuréelam ba génne ko mu jiite mboolem ñi nga xam ne dañoo texee di. iblis bokk na ci lam jaayante woon, nee na ko: giñ naa ci sa tedd nga ne dinaa fexe ba li ëpp ci ñoom duñ la sant. li ëpp ci ñoom duñ la sant. te loolu nag réussir na ko. fi jamono toll nit ñi bari nañu ay jàmbat lool. ku ci nekk yaa ngi xool lu keneen am ba tax laa fàttali la yàlla defal, ba tax sant ga war sa diggante ak sa borom doo ko def. kon iblis ca dëgg-dëgg ndam lam doon wut am na ko. waaye nit bu seetloo tuuti gis na ci boppam léppam rek ak cant la. ndax yow am na ci ñoo xam, yow yaa ngi yore ay bët di xoole. am na ci ñoo xam ne dañoo judd rek mënuñoo gis. am na ci ñoo xam ne daanañ gis ba mu yàgg ñàkk gis daal leen dab. am na ci ñoo xam ne duñ dégg. am na ñoo xam daanañ dégg ba mu yàgg déggatuñ. yow yaa ngi dégg, yaa ngi gis. am na ñoo xam ne amuñuy tànk, yow yaa ngi ami tànk. am na ñoo xam ne pour ñu nelaw dañuy naan ay doom wala ay garab, yow boo bëggee nelaw. am na ñoo xam ne caf kaw ak aw ñam xàmmewuñ ko, yow nag caf ka goo ñam da nga xam lam saf. am na ci ñoo xam ne buñ bëggee tur ndox hôpital la ñuy dem. yow yépp suñ borom tegule ci benn nga war koo sant, léegi ngay jàmbat. kon bokk na ci li iblis réussir mooy fexe ba li ëpp ci nit ñi duñu sant seen borom. Sëriñ Tuubaa nag xam gum xam ne cant dafa doon lu néew ci jaam ñi, loolu bokk na ci li tax mu jël bisam bi daal di koy tuddee ak cant, ngir delloo ko boromam, ngir bañ a bokk ci kuréel boobu nga xam ne mooy kuréel bi nga xam ne iblis ñu bari sànk na leen ci ñoo xam ne duñ sant yàlla mukk, ngir di xool luñ manqué te duñ xool leen yàlla defal. kon ñàkk gi jaamu aadama yi ñàkk sant bari gum bari bokk na ci li tax sëñ bi tànn ak cant. kon nit ki daa war a fexe bay sant ci lépp. ni ñuy wax ne jamono bu neexee ni ngay sante, tamit jamono bu naqaree noonu nga war di sant. sant du caage ne jamono bu neexee rek ngay sant, waaye jamono bu naqaree, musiba yeeg balaa yeeg jafe-jafe yépp teewul del wax alhamdulilah, di sant sa borom. ndax musiba moom la teg lu mu rëy rëy rek amoon na musiba mu ko gën a rëy moom la mënoon a teg te tegu la ko. kon war nga koo sant ci loolu. te it xam gi nga xam ne teg gi mu la teg la loolu, dégg nga xéewal lay doon ci yow, sippi say bàkkaar ak yëkkati say daraja. xam gi nga xam ne kon yàlla boole na ci ab kuréelam ba tax mu di la nattu, ndax ñi mu bëgg rek lay nattu. xam gi nga xam ne kon nattu na la moo lay war ne boole na la ci kuréelam, loolu rek war naa tax nga di ko sant. waaye ñu néew ci ñoom nag
ñoo koy delloo cant googu. moo tax suñu borom wax ci alxuraan ne wala xad aataynaa daawuda minna fadlan yaa jibaalu awwibii ma'ahu wa tayr wa alannaa lahu alxadiid an i'mal saabixaatin wa qaddir fi sardi wa amalu saalihan inni bimaa ta'maluuna basiir. wa li suleymaani riixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr wa asalnaa lahu ayna alqitri wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbihi wa man yazigh minhum an amrinaa nuziqhu min azaabi sa'iir ya'maluuna lahu maa yashaa'u min maxaariba wa tamaasiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaat i'malu aala daawuda shukran wa qaliilun min ibaadiya shakuur. suñ borom ci boppam moo confirmeel boppam ci alxuraan ne ñu néew ci samay jaam ñoo may sant wa qaliilun min ibaadiya shakuur ñu néew a néew ci ñoom ñoo may sant. kon fexe ba génn ci kuréel boobu bokk ci kuréel bi nga xam ne ñu néew lañ tey sant jar na lu nekk. Sëriñ Tuubaa nag loolu la ñu yéene loolu la ñu bëggal ba tax mu woñu ci ñu santale ko boroomam tabaaraka wa taala. doomu aadama ku mën a weddi njëkk la fi boroomam jaar ak moom jële ko ci ndiggul way juróom wu góor mu nekk toqantalu man yu indi ko ci ruux mu way juróom wu jigéen mu nekk toqantalu man yu mu jële ko fa def ko lumbu deret jële ko fa def ko dogu yàpp jële ko fa def ko jëmm mu am ñeent fukki fan ci biir way juróom yàlla daal di yebal malaayka mu daal di wol ak ruuxam ci biir mu nekk fa di dund ci li way juróom di dund di ca lekk di ca naan ba heure juddoom jot mu judd gën gaa néewi ëmb mooy 6 mois maanaam ëmb gën gaa gàtt mooy 6 mois fi ne bu nit ëmboon juróom benn weer tam ñu yaakaar ne daa dox tànki caaxaan wala li fekk ëmb juróom benn weer mën naa nekk ci lislaam. li gën a not nag mooy li gën a bari mooy 9 mois li gën a bari nag gën gaa yàggi ëmb nag mooy juróomi at. moo tax imaam Malik mi nga xam ne moom lañ nekk ci mashabam waaye juróom naanaam ëmb na ko 4 at dégg nga am ñu wax ne juróomi at am ñu wax ñeenti at wala ñu ne ñeenti at kon gën gaa yàgg ëmb mën naa dem ay ati at sax. léegi doomu aadama suñu borom jaar ak moom foofu yëpp génne ko ci biiru waajuram mënut dara amuti bëñ ñu di ko leel di ko nàmpal di ko teete mu dem ba nekk magum jëmm suñu borom def ko ak dégg defal ko lépp defal ko ak lekk ak naan ak xéewal defal ko ak dégg gis. léegi amul lenn lu mu war a def lu dul sant boromam mu di ko weddi moo tax suñu borom wax ne inna linsaana li rabbihi la kanuun maanaam doomu aadama day ku mën a weddi njekk la ci digganteem ak boromam ndax fi ko boromam jaarale ak li ko defal lépp ànd ak lu lépp waxtu wu nekk ma ngay jàmbat lam ñàkk di xool li keneen am yaakaar ne balaa moo sant daal yaakaar ne daa war a am oto am kër ami million am nangam fàtte na xéewalug jàmm fàtte na xéewalug sutura fàtte na xéewalug ngëm gi la yàlla defal nga doon ab jullit rek sant la goo xam ne amul fu mu yem ndax am na ñu mu def ay yéefar ñoo xam ne yomal xiyaam da leen a lakk mu def la ngay ab jullit gëm ko mu defal la jàmm defal la dégg nga sutura defal la yu bari wa in taxuddu nixmatallahi laa tuxsuha suñu borom nee na xéewal yàlla bu ngeen ko mënoo leen koo lim ak noyyi gi ngay noyyi rek bu la ko doon facturer foo jëm sa gis bii bu fekkoon da ngay fay facture foo jëm ndox mi ngay naan lekk gi ci jaww ji nga nekk suuf si nga dëkk jamono seconde boo toog rek mu may la ko jàmm yooyu woon na ci ak cant ndax mënoon na la caa xañ jàmm te def ko jamono bu nekk am na ku ñuy suul am na ku toll ci sukuraat am na ñu tëj ci kaso yi am na ñu faatu ci ndox am na ñu amuti cër am na ñu dégg am na ñoo xam ne ñoo ngi ci lal hôpital yi di jànkonteeg métti yu méttee métti yooyu yëpp suñu borom musal la ci nga war koo sant nga di ko ngay jàmbat dëkk bi daa métti xaalis amut nangam waaw man day faaw bëgg naa nangam loolu tax sa diggante ak sant ba dootoo sant yàlla moo tax suñu borom ne inna linsaana li rabbihi la kanuun. Sëriñ Tuubaa xam gu mu xam loolu moo tax nag mu fas yéene génne boppam ci kuréel boobu bokk ci kuréelu ñi nga xam ne ay santkat la ñuy doon. wala xad aataynaa luqmaana al xikmata an ushkur lillahi wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna allaha ganiyyun hamid. képp ku sant day xamal na sant ga nga sant tiyaaba ja ak yiw wa ak la cay bàyyikoo ci xéewal xamal na ci yow rek lay dellusiwaat waaye képp ku lànk bañ a sant sa borom ci xéewal yi bañ ko sant ci jàmm jeeg lim la defal lépp xamal ne fa inna allaha ganiyyun hamid. yàlla day ko doylu la ci sa sant mooy yàlla amul soxla ci sa sant googu ñàkk ko sant wàññiwu ko dara sant ko jëriñu ko dara ndax bind na ay malaayika yoo xam ne ay milliards lay suñu borom xam seenu lim ñoo nga sax dàkk ci di ko sàbbaal dégg nga mu bind ay nit ñoo xam ne ñoo ngi koy sant guddeeg bëccëg kon yow jàmm xeebu bii boo ko santul lu mu koy wàññi. moo tax yonentu yàlla Suleymaan nee na wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. ku sant day xamal na sant ga ci sa bopp rek la dee siwaat waaye ku weddi
bañ a sant xamal ne sama borom day buur bu karim la ku tedd la dégg nga ganiyun karim ku doylu la maanaam ku doylu la koo xam ne sant ga nga koy sant jëriñu ko dara, ñàkk gaa sant wàññiwu ko dara, ndax teewut mu am ñuy jaam ñu koy sant guddi ak bëccëg. kon sant néew gum néew ci jaam ñi ak kuréelu iblis bi niñ bare moo tax Sëriñ Tuubaa daal di tànn ak cant ngir dugg ci biir kuréel bi nga xam ne dañuy sant seen borom tabaraka wa taala. ñaareelu tomb bi mooy lan moo tax sëriñ bi tànn cant ba tey mooy cant daa gën a yomb. cant dafa bokk ci xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne ajowoowul nga yorum njàpp, ajowoowul nga jublu penku, ajowoowul nga toog, ajowoowul nga taxaw, maanaam dafa bokk ci yi nga xam ne bokk maanaam noo def rek mën nga ko def daal. mën ngaa toog di sant, mën ngaa taxaw di sant, mën ngaa yorum njàpp di sant, mën nga ko bañ a yor di sant, mën ngay tëdd di sant, mën ngay taxaw di sant, mën ngay tëdd sax ci sa lal di sant. kon sant dafa doon lu yomb. ba ca topp mooy sant amutub lim. dafa am jaam yàlla yoo xam ne dañ koo tënk ci ab lim, am jaam yàlla yoo xam ne dañ koo tënk ci jamono, am jaam yàlla yoo xam ne dañ koo tënk ci bërëb. jaam yàlla gun tënk ci lim lu mel ne ki julli fi ñu toll nii tisbaar ñeenti rakkaa la, dañ koo tënk ci ñeenti rakkaa. boo ko bëggoon a julli ñaari rakkaa wala ñett du baax, soo ko bëggee julli juróomi rakkaa du baax, ndax lan dañ koo tënk ci ab lim. julli timis ñetti rakkaa la, boo ko bëggee julli ñaar wala nga bëgg koo julli ñeent du baax, ndax dañ koo tënk ci ab lim. waaye ak cant nag kenn tënk ko ci ab lim, maanaam cant benn ba ay milliards sant fu la neex lu la neex santal, amut ab lim. ñaareel ba mooy cant kenn tënk ko ci bërëb. dafa am jàmm yàlla yoo xam dañ koo tënk ci bërëb nga xam ne boo demul ci bërëb ba boo ko defee du baax. ci li misaal aj màkk rek nga ko mën a defee mu baax. waaye tey jii boo doon aj màkk dem Touba naan da ngay aj màkk sax aj màkk du wér. soo doon dem Dakar naan da ngay aj màkk sax aj màkk du wér. boo doon dem Madinatul Munawwara naan da ngay aj sax aj du wér. foo mën a dem ci kaw suuf te demoo màkk boo fa ajee sax aj màkk baaxul. ndax lan jaamu yàlla goo xam dañ koo tënk ci bërëb. naka noonu tamit waaye ak cant nag kenn tënku ko ci bërëb. maanaam mën ngaa nekk Touba di sant, mën ngaa nekk Dakar, mën ngaa nekk Thiès, mën ngaa nekk sa kër, mën ngaa nekk ca jàkka ja, mën ngaa nekk ca marché ba, mën ngaa nekk ci hôpital bi, mën ngaa nekk sax ci biir margo bi di sant, mën ngaa nekk ci armeel yi. kon sant amut bërëb. ñaareel bi mooy sant kenn tënk ko ci jamono. dafa am jaamu yàlla yoo xam dañu ko tënk ci jamono. lu mel ne que weeru koor fi ñu toll ni weeru koor mënoo koo woor te weeru koor ñëwul. même soo wooree boo noppi jublu ci weeru koor it xamal ne yaa ko ci jublu, waaye bu weeru koor ñëwee faaw da nga ko wooraat. ndax lan dañ koo tënk ci jamono boo xam ne dañ koo tënk ci weer, ci bërëb, ci jamono joojee li feeg ñëwul mënoo koo woor. dégg nga tabaski mënoo koo tabaski te tabaski ñëwul, boo ko defee it yaa ko tudde waaye yàlla du ko jàppe. waaye cant nag amul jamono, amul jamonoy noor, amul jamonoy nawet, amul weer wi cant amul waxtu woom xaraam yi. dafa am julli li muy baax am na waxtu woo xam ne day xaraam nga julli, am waxtu yoo xam ne maanaam dañuy sib nga julli fa, lu mel ne xeetu julli na fi léegi nag laay wax, ndax fay julli gu la raw moom mu julli farata amul waxtu woom xaraam. waaye cant nag moom amul jamono kon cant amul lim, amul bërëb, amul jamono. ndax lan dañ koo itlaax mooy dañ koo boyal. looloo waral ak cant yomb. loolu bokk na ci li tax sëñ bi def ko tam ngir fu waay mën a nekk ak jamono ju mën a nekk ba nekk Europe, nekk Canada, États-Unis, Russie, foo mën a nekk ngay sant sa borom. ndax bu fekkoon ku ñëwut Touba rek doo sant, su boobaa kon tiyaabu ju bari dana leen raw. waaye ñi mën a ñëw Touba dañuy ñëw, ñi mënta ñëw Touba toog fañ toog di sant. ndax lekk ngay lekk ak naan ga te jublu cee santale sëñ bi boroomam rek ak rend ga ngay rend rek loolu mooy màggal gi. foo ko mën a defee ci kaw suuf xamal ne dugg nga ci biir cant googu. bokk na ci it njëriñu sant mooy sant dafa bokk ci xeeti jaamu yàlla yi gën a màgg. jaamu yàlla yi gën a màgg cant daf ci bokk. ndax cant dafay dox diggante nit ki ak boroomam. dafay wane ne jaam bi reconnaître na xéewal yi ko yàlla defal. dafay wane ne reconnaître na ko ne ci yàlla la bàyyi ko. ba ci topp tamit natt yi ko yàlla teg ak musiba yi mu nangu ne it suñ borom ko moom moo ko yëlif ab jaamam la mu teg ko. kon xam gi nit ki xam loolu ba tax mu sant rek moo tax sant bokk ci jaamu yàlla yi gën a rëy. moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne maanaam sant rek mooy li jaam bi am digganteem ak boroomam nga xam ne moom moo ko defal boppam. ndax dañuy wax ne bu dee dangaa julli yàlla la may kàttan goo jullee, bu ko dindi woon ci yow doo mën a taxaw. boo wooree moo la may kàttan goo wooree, boo ajee màkk boo joxee alal moo la may alal yoo mën a génnee asaka wala nga ciy sarax. waaye nag dañuy wax ne sant rek mooy li nga xam ne jaam bi rek moo ko am, maanaam ci jaam bi la jógee rek dem ci borom.
waaw nga xam ne jaam bi ci boppam moo ko moomal boppam nga xam ne maanaam bokkul ak li nga xam ne yàlla daf caa génnal daf caa dugal loxoom mooy ak cant rek. loolu nag waxeen la waaye ca dëgg-dëgg sax boo xoolee ak cant yàllaay tax nit ko mën ko ndax moo la ciy xiir waaye loolu aw déggin la ci rek. kon cant rek mooy li jaam bi am digganteem ak boromam loo xam ne moom rek moo ko mën a defal boromam ndax leneen loo yëkkati loxo alal yàlla la moo ko moom cant rek la nit ki moomal boppam jëme ko ci boromam. moo tax Muusa alayhi salaam yontu yàlla Muusa dafa woon suñu borom ne ko man de bu ma la santee damay yëg ne cant gi ma la sant sax yaa ma may kàttan gu ma la sant damay yëg ne cant ko sax geneen ak cant da ca yeeyoo maam geneen ak cant da caa waraat ndax yaa ma may kàttan gu ma la sant wala xel ma la sant ba tax sant ga wala sant damay yëg ne geneen ak cant da caa yeey yonent suñu borom na ko loolu xam gi nga ko xam rek doy na ak cant. bokk na ci njariñ sant mooy sant day dolli ay xéewal te loolu suñu borom moo ko wax ci alxuraan yàlla lu mu wax dana ko def waxantuma la ak lu mu giñ la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. suñu borom nee na giñ naa ne laam googu laamu xasam la ci ñi jàng nax wax giñ naa ne bu ngeen sante giñ naa ne dinaa leen dolli. buñ ne dolli nag du caage ne yow alal rek la suñu borom di dolli mën ngaa doon koo xam ne dangaa naroon a gàtt fan nga sant suñu borom dolli saw fan yàlla mën na laa dolli mën na ngaa am xam-xam mu dolli la xam-xam mën ngaa am ak wér mu dolli la wér mën na laa dolli ak njaboot mën na laa dolli sutura mën na laa dolli dégg nga ngay jëf yu baax yoo xam ne da nga koy def maanaam mu gën la cee sawarloo kon dolli gi suñu borom wax du caage na alal kese waaye dolli ci mboolem xeeti xéewal yi suñu borom daan maanaam mën na la ko defal. kon sant ndekete bokk na ci liy dolli ay xéewal bokk na ci liy dolli teraanga te loolu suñu borom moo ko wax bu ngeen santee giñ naa ne ma dolli leen. mu dellu wax ne fadkuruni azkurkum waskuru li wala takfuruni suñu borom ne tudd leen ma tudd leen sant leen ma ci samay xéewal te bu leen ma weddi. tudd leen ma nag mooy di tudd yàlla di jàng alquran def ay tasbihaat yor sa course def xeeti sàbbaal yàlla fadkuru nii nga xam ne yàlla ngay tudd waxut fadkuru lii waaye fadkuru nii la wax nii waaye ba mu agsee ci waskuru waxut waskuru nii bu ne woon waskuru nii loolu kenn mënu ko sant ko ci jëmmam ji loolu kenn mënu ko waaye waskuru lii da ngeen may sant ci xéewal yi ngeen di sant waaye yàlla moom kenn mënu koo sant waaye ci xéewalam yi ngay sant waaye fadkuru nii nag waxut faskuru lii tudd leen ma ci sama waaye faskuru nii sama jëmm ci boppam ngay tudd loolu ñu jàgg naxu xëy na danañ xam bu baax foofu li différence bi foofu. kon na ngeen ma sant te bu leen ma weddi bokk na ci njëriñ sant mooy suñu borom bari na ci alxuraan yonent yoo xam ne ba mu leen di tàgg tëggu leen ci seen julli tëggu leen ci seenu woor tëggu leen ci seenu mën a jàmm yàlla wala seen nangam wala seen fonk seeni waajur wala seenu mbaax waaye am na ci ñoo xam ne ba mu leen di tàgg da leen a tàgg ci ak cant innahu kaana abdan shakuran waaw sama jaam boobu day ab santaakan la woon bari na ci ñoom ñoo xam ne bu leen di tàgg ci ak cant la leen tàggee maanaam santaakoon dala woon innahu kaana abdan shakuran shakur nag mooy koo xam ne day sax dàkk ci di sant bokkut ak shaakir mooy koo xam ne mën ngaa sant tey jii mën na laa defal dara nga am ko tey daal di sant mu jeex waaye shakur mooy koo xam ne jamono bu nekk rek ma ngay sant jamono bu neexee ak bu naqaree jamono yu mbégte ak jamono yu naqar lépp day sant kooku la ñuy tuddee ashakur kooku nag la suñu borom bëgg. bokk na ci njariñu sant li tax suñ bi taamu ko mooy sant dañuy wax ne mooy ndoxum garab mooy suuxat garabu xéewal garab boo ko ab jëmbatee te suuxatoo ko akum ndox day dee léegi nag garabu xéewal ndox mi ko mën a suuxat mooy ndoxum sant moo tax kon képp ku bëgg ay xéewalam di yokk wërsëgam di gën a yaatu nay sant suñu borom heure bu koy def rek mi ngi mel ni ki mi ngay jël ndox di ko suuxat ci garab noonu la sant di mel ci xéewal gu dolliku moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne at-tahaddusu bi nihmatillahi sukrun wa tarkuha kufr waxtaane xéewal yàlla yi day ci ak cant la bokk waaye bàyyi ko ak weddi la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci nit ñi yàlla bind ñëpp moo ci gën suñu borom jéggal na ko bàkkaar yu njëkk ak yu mujj li yaxfirallahu laka maa taqaddama min dambika wa maa taaxar suñu borom daf koo jéggal bàkkaaram yu njëkk jéggal ko bàkkaaram yu mujj wa wadaxnaa anka wizrak alladi anqada dahrak wa rafaxnaa laka dikrak ànd ak li ko suñu borom di def lépp ci ay may ak xéewal ak daraja jëm ko yëkkatil
yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan taxaw di naafile ba ay tànkam neew yi loolu boo demee ci burdatul madih bu imaamul Busayri indi na ko fa dafa daan taxaw di naafile ba ay tànkam neew yi ñu ne ko yow yonent bi yàlla bi ak li la yàlla defal yàlla jéggal la say bàkkaar njëkk ak mujj nga teg sa bopp coono bi mu ne afala akuna abdan shakura ndax du ma doon jàmm boo xam ne damay sant yàlla ndax li ma yàlla defal ci ay xéwal lépp est ce que kon yooyowul ma sant ko kon comme yonent bi moo gën ci nit ñi ba noppi mbooleem luy ko am daraja moo la ko ëppale mbooleem ko jaar ci ay coono yi moo la ko ëppale te teewul daf daan naafile ba ay tànkam neew yi te lenn la ci jubul mooy sante ko boromam ci xéwal yi mu ko defal kon waxantuma la ak ñun jaam ñii nga xam ne ñu woyadi lañ ñu bari ci ñun bokk ñu woyadi lañ ñu xeebu lañ ñu lànk ba ñu sant suñu borom loolu xam ngeen ne ak ñàkk mat la nga doon ak ñàkk xam ak weddi njekk gi suñu borom wax moo ñu dal waaye ku ci xalaat tuuti lu la yàlla teg da nga ko muñ lu mu la xañ da nga ko muñ lu mu la defal nga sant ko ca kon sëriñ bi xam gum xam cant rëy gëm rëy loolu bokk na ci li tax mu wooñu ci sant suñu borom tabaraka wa taala ak sant day dolli xéewal waaye tamit day defal nit ki barke nit ki alalam mën naa néew wala njabootam ba mu bañ a doon ku bëri njaboot waaye teewul suñu borom defal ko xéewal yu baree bari kon nit ki maanaam mën naa am alal wala mu am doom wala njaboot wala lu mu mën di doon waaye mën na koo néew la de waaye suñu borom defal ko ci barke man ngaa am doom suñu borom defal la ci barke mu doon borom xam-xam wala mu doon ko ragal yàlla wala mu doon wëliyu naka noonu tamit sa alal mën ngaa yor alal ju néew suñu borom defal la ci barke ba ku la gis yaakaar ne yaa ngi lu dul jeex fekk ne cant gi nga saxoo sant moo tax suñu borom def ca barke sant tamit bokk na ci njariñam day dëgëral lien maanaam lien bi dox diggante nit ki ak boromam maanaam cant day rataxal diggante jaam bi ak boromam ndax day tax suñu borom xam ne yow lim lay defal yaa ngi ciy bàyyi xel te yow bokkoo ci kuréel bi nga xam ne dañ koy bañ a sant moo tax lu mu la defal lu mu néew lu nga sant lu mu rëy rëy nga sant bu yàggee suñu borom sa diggante moom day ratax su boobaa day yokk say xéewal di la defal teraanga yoo xam ne doo xam fu mu jógee sa diggante ak moom jag te loolu bokk na ci li la ko mën a may mooy di sant te it dalay yokk ak cofeel sa diggante ak sa borom te it dalay tax suñu borom dolli la ay may te dalay dolli ndimbal bokk na ci njariñam it mooy sant day tax nga bàyyi xel li la yàlla jox day tax nga gis ko ba tax li la yàlla xañ maanaam doo ko jàmbat ndax foo fekk koy sant rek mooy kon moom mi ngi bàyyi xel yi ko yàlla defal mi ngi bàyyi xel li ko yàlla defal moom xam na li ko yàlla defal mi ngi koy bàyyi xel mi ngi koy gis waaye foo fekk koy jàmbat ak ku dul sant mooy koo xam ne daa bàyyiwul xel xéewal yi moom lim manqué le lay xool moom lim amut lay xool moo koy tax di jàmbat waaye bu doon xool lim am rek lim ñàkk duutu ko gis waaye kon sant day dimbali nit ki ba mu mën a tarkiis maanaam mën a bàyyi xel ci ijaabiyaat yi maanaam yu positif yi ci lay man da ci man di bàyyi xel ba nga xam ne xelam du dem ci yi nga xam ne dañoo négatif kon loolu bokk na ci liy dimbali ak nit ki ci ak cant nag moom maanaam ñetti xeeti façon sant rek ñoo am sukkurul qalb ak sukkurul amal ak maanaam sukkurul lisaan dañuy wax ne sant ñetti xeeti sant la ba ci njëkk mooy santuk xol maanaam alal ji la yàlla defal wala xam-xam bi wala barke bi wala daraja ji wala njaboot gi wala maanaam jàmm ji wala lu mu mën di doon ci xeet yi xam gi nga xam ne yàllaa la ko defal nga yëg ko ci sa xol nangu ne yàllaa la ko defal rek nga nangu ko ci sa biir xol rek loolu mooy ak cant nga xam ne du caagi ne ndey ju liggéey du caagi ne ñaanu sëriñ du caagi ne ñaanu wëli yooyu yëpp ay sabab la ci waaye ca dëgg-dëgg maanaam ca yàlla la bàyyi ko xam gi nga xam ne nag lii ca yàlla la bàyyi ko moo xam alal moo xam doom moo xam wërsëg moo xam jàmm yëg gi nga ko yëg ci sa xol rek loolu mooy nangu gi nga ko nangu rek loolu la ñuy tuddee cantuk xol loolu mooy la alxuraan di wax naa ne wa maa bikum min nihmatin fa minallaahi lépp lu ngeen am ci ay xéewal rek xam leen na ci yàlla la bàyyi ko santuk xol googu yëg gi nga ko yëg ci sa biir xol nangu ko loolu la ñuy tuddee santuk xol loolu moo gën a rëy nag ci xeeti cant yi moo ci ëpp doole ñaareelu sant bi mooy cantuk jëf mooy yàlla jox na la alal du caagi na danga naan sant naa ko ci alal ji waaye sa alal jooju danga cee war a dimbile ci ñiy ñàkk tabax ci ay daara defar ci ay internat defar ci ay jumaa defar ci ay jàkk jënd ak dund jox ña ko ñàkk yóbbu nit ñi màkka tabax ci ay kër di ko jox doomu aadama yi di jënd ci ay ordonnance di ci saraxe kon cantuk alal du caagi ne rek danga naan sant naa waaye cantuk alal moom faaw da ngay jëf mu doog ñu doog ko jàppe ak cant
bu dee it xam-xam nga am du caagin da nga naan alhamdulillahi lisi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah doo sant yàlla ci gindi gim la gindi rek ba nga xàmmee lu baax ak lu bon waaye dangaa war a nag sa sant yow mooy nga yaatal xam-xam ba jàngale ko lay biire ci nit ñi yaatal ko ba xam-xam bi àgg fu kawe nit ñi mën cee jariñu loolu mooy doon sax sant kon cantuk jëf bu dee ci alal wala ci xam-xam wala ci xam-xam bu nekk ci yow moo xam métier mu mën di doon nag ba ci métier yi àdduna yi sax maanaam jàngale nga koy jàngalewaat te yéene ci ak cant xamal na da koy doon moo xam professeur buy jàngale français nga moo xam koy jàngale anglais te fekk la ngay jàngale luñ mën a jaare jaamoo ci yàlla wala ñu mën cee jaare am ci àdduna rek ngir mën a jaamu suñu borom yow moomee di ko jàngale wala yow may jàngale métier ma wala yow may jàngale xam-xam ba wala yow mi yor sa alal di ko defere di ko def ci yoon yàlla xamal ne leen yéen loola mooy doon seenu sant waaye du su boobaa cantu xol rek du ca doy waaye faaw cantuk jëf day ñëw doo ko motli kon cantuk jëf mooy ñaareelu étape bi mooy nga daal di sant yàlla ci sa jëf mooy li sëñ bi woote togg ay ñam jënd ay boisson jox nit ñi ñu lekk jox nit ñi ñu naan rendi loolu cantuk jëf la cantuk xol nga nag moo ko jiitu ci moom cantuk jëf gi du cee ñëw ñetteel bi nag mooy li ci mujj mooy cantuk sukru lisaan mooy cantuk làmmiñ mooy yàlla defal na la xéewal defal na la alal defal na la njaboot defal na la xam-xam defal na la nangam defal na la nangam léegi nag nga di ko wax ci sa làmmiñ man de sant naa yàlla ci lim ma defal na ma nangam defal na ma nangam wax gi nga koy wax ci sa làmmiñ te jublu ci ak cant kooku la ñuy tuddee sukru lisaan mooy sant gi mujj ci sant yi teewul noonu la amee tiyaaba loolu mooy lu suñu borom wax ci alxuraan wa amma bi nihmati rabbika fa haddis xéewal gi la yàlla defal dee ko wax waaye nag wax ga nga koy wax bu ci jublu pookaréewu bul ci jublu ndamu bul ci jublu nit ñi xam ne yow dangaa am lii ak am lii am na ci ñoo xam ne ndamu lañ ci jublu ak pookaréewu bëgg nit ñi xam ne man de am naa lii man de am naa oto am naa kër am naa nanga fekk jubluwuñ ci ak cant ndamu lañ ci jublu ak pookaréewu ak ngesal wala man day joxe naa nangam ak nangam ci def naa lii ak lii waaye bu fekkee da nga ko wax jublu ci sant rek xamal ne bokk nga ci ñi nga xam ne dañuy sant seen borom tabaaraka wa taala su boobaa danañ la ci bindal tiyaaba boo dee santuk jëf nag moom mooy di alxuraan wax ne ihmalu ala daawuda shukran wa qalilu min ibadiya shakur kon ñetti xeeti cant yooyu ñoo am te boo xoolee ñetti yépp jaam bi mën na koo dajale waaw santu xol santu jëf santu làmmiñ lépp mën naa daje ci jënd jëf jooy jëf guddig bëccëg nit ki mën naa dajale ñetti xeeti cant yi di ko def kon loolu bokk na ci li tax sëñ bi wooteelu ak cant muy màggal gi nga xam ne cantu xol moo ci njëkk cantu jëf topp ci cantu làmmiñ topp ci kon bokk na ci li tax sëñ bi naa di koy tànn kon ñoo ngi ñaan sunu borom mu boole ñu ci kuréel bi nga xam ne dañuy sant ci jamono bu nekk jamono bu naqaree ak jamono bu mettee boole ñu ci kuréel bi nga xam ne ñu néew lañ ci jaamam ñi di ko sant musal ñu ci kuréelu iblis bi nga xam ne ñoom dañuy jàmbat guddi ak bëccëg suba ak ngoon boole ñu ci ñi nga xam ne danañ ko jaamu gu sell te mu jéggal nu suñuy bàkkaar yi njëkk jéggal nu suñuy bàkkaar yi mujj musal ñu ci jàmbatkat yi ak lu leen metti ñu wax ko ndax jamono bi ngay toog naan dëkk bi daa naqari xaalis amul de dëkk bi de tàng na jamono ji tàng na de jamono ji sedd na de jamono ji nangam jamono boobee rek su neexoon suñu borom mu teg la musiba moo xam ne doo tala toog foofa di ko wax ndax lu mu teg lu jamono tàng-tàng mënoon naa yokk tàngoor yi mu weesu foofa kon santal yàlla ci degré bi mu ko yemale kon sant ci lépp rek la nit ki di ko war a def waaye nit ki warut a jàmbat benn seconde rek nit ki waru koo jàmbat ci ak dundam bu dee nit ko yeewu la kon lii lépp bokk na ci li tax sëñ bi tànn ak cant ngir mooy sant moo gën a yomb waaye moo gën a néew ñu koy def moo ëpp tiyaaba bokk ci gani jàmm yàlla yi gën a mag sant cant kenn tënk ko ci bërëb waaye sant day dolli ay xéewal sant day defar diggante jàmm beeg boroomam day yokk teraangay nit ki dégg nga ak it ci xeeti jàmm yàlla yi gën a rëy bokk loolu bokk na ci li tax sëñ bi daal di cant ak cant daal di digle ak cant kon yàlla nañu boole ci ñi nga xam ne dañuy dugg ci biir cant googu ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ayuha al ixwa inna shukra laysa maxsuuran fi waqtin aw makanin muayyan bal huwa xibadatun mustamirra fi sarraai wa darra qaala taala fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun wa kaana nabiyuna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa huwa xayrul xalq yaqulu afala akunu abdan shakura wa lissukri fawaidun azima fa huwa yazidu nniam wa yubaariku fiha wa yajlibu rida allahi wa mahabbata wa yuqawi rawabit alijtimahiyata bayna annas wa yuhassinu sixata nafsiya fa bishukri nudriku qimata ma ladayna
wa nasdaadu ridan wa saadatan. jaxalana allahu min alladina yaskurunahu xaqa shukr. yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saairi almuslimina amin.